sababulen tebulen sukaniko yunguya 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 tadahus ya rabbi fawq hada نموذج في قلبي تواجه سباولا سبولا بايكانكو يمويا سباولا سبولا سكانكو يمويا أنت كمان كأمر مؤمن علنا أنت كمان كأمر مؤمن هذا سما كأمر مؤمن على من قال كلام يوم تنبيه دغيا سبارلن يقولان سكانكو يمويا سبارلن يقولان سكانكو يمويا يسلم الأمر للمولى الكريم نعم لولا نجري للمام يتونع فتنة سبارلن يقولان سكانكو يمويا سبارلن يقولان سكانكو يمويا دروسك يا قومي بلا عمل تبندف سنيان تبريمي سبايا سبابلن سبلن سكانكو يمويا سبابلن تبلن سكانكو يمويا فإن رحمة ربي إنما لبوا نوانبرون نوكو كماميا sakuya sababulen tebulen sukaniko yunguya sababulen tebulen sukaniko yunguya inna biqaqin qawwa firatin bidabiti tafadam tijfiat retiya sababulen tebulen sukaniko yunguya sababulen tebulen sukaniko yunguya inna du'a asilahul mu'minin na ajal bulen ko qat tadiso gudiat betay sababulen tebulen sukaniko yunguya sababulen tebulen sukaniko yunguya tasamahu bihuquqin qawmi wa firatin bidabiti dafagam tijfiat retiya sababulen tebulen sukaniko yunguya sababulen tebulen sukaniko yunguya فإن أتقاكم خير من أسودكم فإن أتقاكم خير من أسودكم فإن أتقاكم خير من أسودكم ñun li moom bu deñul yàlla di xam solo ya sababulen tebulen sukaniko yunguya
sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya laa tafalu ayyuhal ikhwaanu an xilafin junni méttee dafa doy ci bàyyi sunu dono ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya man kaana za ifatin faliya abadan moo gën sa gandem di tuumal yàlla dëkk ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya kal ku tasa bu duqul min suima adabin sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya inna raja alla fi waadin kaza tama'un dekka taloo dara doori yaaka daju alal ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya inna tawakkula waadin laysa lu ku wóolu mooy ku man nga ak wiital boroom julli ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya saloo ilaa iya afwan summa afiyatan mooy wax ju wóor waxiyan nen ci sangut sang ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya mal alimaani fi dunya wa aaxiratin biir mbaam njaal mooy koomum fittu xale ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya yasin lana kulla amrin rabbi min karamin yaa xam na ngay def sa jaam yaa jàpp nal jafe sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya kumna ilay ke ilayi nabi ma yëgal na ko te mu mooy bànneex ya ndigal ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya ngul ji ilay tazuwaran yagay rulana lay te sa ndem nangu woo yow ki kenn ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya wa andalu rahmatin wa ra'afatin karaman sa yërmande jiitu say mer yey la mbugal ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya nun ji ilay tazuwaran yagay rulana lay te sa ndem nangu woo yow ki kenn ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya ajjani ega sata man yas koonu dur réew moo ñuy jooy ci bët ak ci xol ngay seede seen melo ya sababu leen
te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya bijaay xay il waral muxtaari min mu dóorin li kerkeraan jëm ci yow ci nit ñi ak jinne sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya wala man aman naa ilaahi rahmataa ni la woo moo sababoon amal gaa tëbbi ya fas kay sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya wow wasafi lana fiiti wadar ratiya géejug la moom ga day laabal biir ya ëpp biti sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya bi olmati saqi qutbil arifi lama am moo di sëtam tey de moom est-ce que borom ko weex sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya say xisiyu te abil abbaasi man jëy na kuy wéeru day seet gannaaw borom day wéeru day seet gannaaw borom day kuy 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 wéeru day seet gannaaw borom daya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya wa sayashabu bi jaddi nabi sarafan àndaale kuy géejug baawaan penku ak soowu ya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya rabbi bi asmaa'ikal husnaa tawassuluna ak barke tànneef ak barke bësëtëm sëriñ kuy wéeru day seet gannaaw borom daya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya salla ala abdalil aqwaani aj mayim buur yàlla mooy bindi jaam tey def ci moom ngëneel ya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya summa alal aali wala saabiqa tibatam mooy jant njolloor ñi di biddiw keroog jubal ya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya kuy wéeru day seet gannaaw borom daya ak salaatin wa salaam ilahi awaay ak salaatin wa salaam ilahi awaay
أزكى صلاة وسلام الله على الحبيب خاتم الأوائي أزكى صلاة وسلام الباهي على الطبيب المقتدي المختار أزكى صلاة أبو السلام على التي بشر بالختام لله من أبي بن دعاه إلى تناجي ربه مولاه على مقام ظالم مترفي بكثرة الذنوب والمقترف الله أكرمني ولا تهني يا بناتني ولا تضعني على لا فاذل غيره بين يديك ربنا تقابل طرف ذنب مجالا غيرانا مستهديا من عندك غفرانا قربته ومن منس ربي إلى بابك يا مربي قدرك المهدي على العباد والحب نافذ على سدادي دعوت ربنا رحمانا إيمانا والإسلام والإحسان ربي وسليا على النبي والآل والصحب المسير يا ابن المنى والزاد والتصوير للعبادة يا الله يا عليم يا سكور فخذنا بربي يا أبو وسليا وسلما على النبي لا نتبي ما كنت راضيا بما اخترت يا ربنا لكنني عدت قدري من نجاس القلم بما إله الكون يا مقدم دافع يغفر بالرقيب صل وسلما على المنيب إذا أني المكان ندوك مرتبطا ما لم يكن يهديك ربي يا رحمن يا رحيم يا ربنا يا حي يا قيوم قبل متابا خالصا يا الله قبل الممات ربنا يا الله قبل متابا خالصا يا الله قبل الممات ربنا يا الله يا مؤمن المهيمن القدير ظاهر يا باطن يا خبير إن ألنا القلب بفيل أذني وصلي لنصر ربي ووالدينا مغفرة تعم مسلمين علم يا حكيم بالتوابي صل وسلم على الأوابي ظاهر يا باطن بالحق المبين صل وسلم على الهادي يا ربنا صل وسلم على محمد وآله فبالعلا موتي الغفران من نتاه وعنه من إلى الأحياء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقتل لما سبق نصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقتل لما سبق نصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والقتل لما سبق نصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. جارا مسيح أحمد تيجان يوم ترى القطب سمان أبا بكر بتخ منان يا كوغن النياري بتم جارا مسيح أحمد تيجان يوم ترى القطب سمان أبا بكر بتخ منان
yaa ko gënal ñaari bëtam jaaraama Seex Ahmed Tijaan ala njaasi pour waa dellu si damaa dem gàmm ni Seex na Ahmed Tijaan xale yi ne ma man ca man leen pour waa dellu si bu ngeen ko jox rek mooma kee aayi saay ndeyam kii aayi saay ndeyam moom lañ ko tuddi jaaraama Seex Ahmed Tijaan xam naa tey nag gaañu dinañu yaram bu tàng la siini de yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam topp nga mbay baam ngërëm mu xëy la woo ceeb dundam naan lépp loo doxal këram seedeel ni am nga sañ-sañam firnde ya moo di waa Dakar ak bal yi baa ñoon siyaar ngeen boof tasaal ba di ko xaar góor gi tawak aw yaramam xel yi gëlëm ku nekk naa ku nuy bégal tey dégg naa góor gi du mën ñëw soppe naa xol yépp am na tey ngëlëm keroog la woo Ahmed Tijaan naan ko wàccal maa ngi fii di ñaan waxtaana la ñoom la ma daan waxtaan ci yàlla ndigalam Seex ñëw ni yow ñoom xaatiba ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba dégloo xutaba iya toog di déglu ay waxam keroog yéen a ngi toog bu lakke ba ca kanam ni ahlan wa sahlan marhaban wa raaxa naaqatan wa rexla Seex ñëw ni yow ñoom xaatiba ahlan wa sahlan marhaba xutbaam ba dégloo xutaba iya toog di déglu ay waxam Seex jàng foofee discours am mbay see ngi déglu tey gërëm Seex di ko bakk ci jikkoom jaaraama Seex yaa bari mbay tiim na ñëpp ci tabeem nga doon biral caaw nitam dëggal nga leen ba ñëpp naa su góor gi seexee it xanaa day bàyyi maftuum mi xanaa mu nuy dëggal ci xam-xamam mu xëy la woo may la ndigal ci lépp loo seet ci saxel te ab siyaasaam nga doxal te naa la yaa di wéttalam ba tax na Seex meelu mu def ndigal la tee kenn du ko fis ñun ñëpp a xam ni daan na jëf ci Babacar ceeb dundam seedeel ni foo xool la nu xool gëm nga sa baay nooyal saxal ci biir njabootam gi feral rangooñi soppeem ci demam seetal keroog ba mbay xëyee fekk ci Rasuul ak Mawdu Si ñun ñëpp noo sa ngeen di jooy ngir di mettit lu ak demam billaahi suufiir na ku baax kii jikkoom yi góor yépp la neex mboolem ni ñuy nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam bisub keroog yaanu dëfal si ngaari yaay borom ndigal ci say di mbay daan ko jëfal badak xolam am ca ngërëm yaa ngi defet la mbay waxoon ca ngërëm loolee kat sunu baay bee toog tey moom la wéyal Cheikh Al Hadj Abdou sëñ Moustapha ngërëm la la wéyal Mouhamadul Mansour ngërëm la la wéyal Seydou Nourou Tall noonu ni yaay sagub kër gi yaa nuy défendar yaay kuuru tarixa bi yaay protocole bi kon nag seedeel ni foo xool la nu xool gëm nga sa bàyyi nooyal saxol te biir njabootam gee feral rangoo ñi soppeem ci demam bisub keroog yaa nu dëfal ci ngaari yaay borom ndigal ci say di mbay daan ko jëfal badak xolam am ca ngërëm yaa ngi defet la mbay waxoon ndax moo la woo nga ñëw mu naan del dox ci réew mi Seex Tijaan
tey wax lu wàññi seen ngëlëm mu naan ba muy toll na ka yow dem na fu nekk ngir taxaw ci diine jéeg lépp lu xew ci wàllu Maalik cub dundam looloo waral say conférence ak gàmm yi ngir ngay défense diine ji tey dundal science ba mbay xalaatoon sim xelam yeneen ba def nay conférence fu gaaña am gaaram place Rasuul taxaw na fa défense diine ji wax fa tiitaram roy nga Rasuul dundal sunnaam sonn ci diine jeeg ñoñom sonn ci réew mi ci nitam as gor dafay soppi dëkkam roy nga saxaabata Rasuul daaña taxaw gannaaw Rasuul di xeex ba jël sunna Rasuul tas ko ci dul ngee ci goxam moo tax aar nga mbay ba mu laa koo tabaxa jumaa balaa bayal na kër mbay seeti leen ko aar nga mbay ba mu laa koo tabaxa jumaa balaa bayal na kër mbay seeti leen fexe du tiit ba joog daw ma ñëw fexe du tiit ba joog daw fexe du nar ba tee fexe du tiit ba joog daw fexe du nar ba tee fexe du tiit ba joog daw fexe du nar ba tee fexe du tiit ba joog daw fexe du nar ba tee fexe du tiit ba joog daw fexe du nar ba tee fexe tijaan di yoxe teele leen ko aar nga mbay ba mu laa ko tabaxa jumaay balaa bayal na kër mbay seeti leen ko